Tunkara Mamadou Sy waay sam ala Yacine Tunkara yaa xarum wala jàpp gone magum Pastef dugal ci ruq kuccel noggatu nappaaje yaakaar di nga ci génnee noonu yaa ngi nax sa bopp walaay Yacine am nga 2 minutes c'est ça Tunkara am nga walaay Yacine merci beaucoup balaa may ñëw sax nag ci tontu la ci chiffres yi nga joxeek bor beeg ñoomin seen li nga développé lépp yaa góor gi ak question yi nga posé damay ñëw ak yow ci rappeler sénégalais yi wala Yacine kan mooy Tunkara avant Macky Sall ak nan la doon defee ay émissions Tunkara demoon nga ba ñu naan Tunkara dafa am xam-xam biñ la jëlee sax ci gouvernement bi ñu naan voilà xel dal na ndax jël nañ ko mel na Tunkara wax ko dëgg la nangam ak nangam xam nga noo doon def Tunkara dañ daan wax transport au lieu nga dem jëli benn expert ci wàllum transport déedéet da ngay dem garage ba jàpp apprenti indi sa plateau te jëloo sax n'importe quel apprenti ndax am na ci apprenti yoo xam ne si nii xaw nañoo am nañ xel te lucide nañ da nga ciy jël kay mandi ñëw teg ko sa plateau ridiculiser ko toroxal ko ñu ne yaay Tunkara nit dëgg la xaw na rey kii et cetera il y en a d'autres happy birthday to you joyeux Noël buñ ne religion nga xool ki gën a wayadi ci diini ji moo xam ci tarixa bu mu mën a bokk wala ci giir bu mu mën a bokk wala nga dem ca mbedd ma tànn ku ne soi-disant Baay Faal la yor këllam tux ba ne kàkk nekk ci Ndakaaru bii di tëdd ci oto ak di raket nit ñi jël ko indi ko présenté ko comme un Baay Faal di ko poser ay questions yu mënul tontu nga waxaale ko boppam ridiculiser ko toroxal ko bu la neexee dem ca mbàkke ja xool ca ka ca wàcc aw yoonam nekk ci lu neexul sëñ bi nga indi ko ci sa plateau présenté ko comme mbàkke nangam et cetera ba ci fii ne nii yoon bi nga jël mooy da ngay xool ci Pastef képp koo xam ne rek mës na wax ci Ousmane Sonko lu baax nga xool ci ñi nga xam ne si ni leer na la am na noo leen mën a nappaajee ndax gëm naa ne am nga tuuti loo tane ñenn ñi nga woo leen ci sa plateau gis nan la dafa goo benn confrontation wala benn émission ak kenn ku am xam-xam ci leader Pastef yi ñama woo ko da ngay xool ñi gën a waaye di ay booy tiktokeur borom 12000 abonnés 20000 abonnés ñu amul benn xam-xam ci politique dañuy doxe rek sopp ak bëgg Ousmane Sonko ñoom ngay woo ci sa plateau di leen poser ay questions yoo xam ne si xam nga ne à parfaite ignorance lañ ciy doxee nga ne yow yaay loolu mooy yow maanaam tappale gi nga nekkee tappale gi ñamul rek ci trafiqué ay télévision ak ay Africa 7 ak yooyu dafa yem dem ba ci ni ngay liggéey dangaa dem ba dangaa pare sa gis naa la keroog ngay këlëng-këlëng yi dama laa xool rek ma ne kii nuruma ko jàpp ci lu dëgër ñu ma la gisee ni nga xayadee ni nga wayadee dama ne jàppu ci lu dëgër li la doon mosalu ko lëf buy jeex ngay torox ndax leer na ma ne li nga nekk ci gouvernement sax tàmmu leen paresu amoo leen détermination wu teg dara lu wow ko ndax amoo leen xam-xam bi matewu leen ko amoo leen détermination bi kon gëm naan li nga jotoon a mosakus ñëw bu jeexee nga torox bref léegi da nga poser question pawu magu Pastef bi na ko waaw 18 mun nga ne ko bor mun la bor fu mu toll nga ne ko 18000 milliards daan na ko def ngeen ci terre nangam infrastructure maanaam limal nga Macky Sall lim def lépp te yow da nga ko aj ci bor bi donte ñun sax 18000 milliards jàpp nañ la li Macky Sall def ci infrastructure yépp loolu war na ko mën lijjanti mais li nga fàttee wax sénégalais yi mooy 18000 milliards mooy li ngeen fi bàyyi comme bor ginnaaw bi ngeen lebee di fay di leb di fay maanaam ba li ngeen leb te fayagu leen ko ni mu toll loolu mooy 18000 milliards dama bëgg nga wax sénégalais yi kon 52000 milliards yi Macky Sall jot giiru 12 ans parce que lii bor la bokkut ak li nga xam ne juuti yeeg
maanaam li Sénégal yi teg ci loxoom na ko doxalal ëpp na 52 000 milliards loolu kon waroon nga ñu wax fu mu dugg ndax 18 000 milliards rek moom xam naa ne doy na ci infrastructure yi dama naan sax ëpp na magi Pastef dalaa waroon a laaj ndax 18 000 milliards yooyu nga wax ne moom ngeen investir ci infrastructure yooyu nga tudd bu jàllee 52 000 milliards yi mu jot lépp ci 12 ans yi nga xam fay juuti yeeg taxe yeeg li muy ramasse ci mbedd meeg li recette yeeg nangam ki nangam loolu fu mu dugg ndax ñun de gis ñu suñu bopp dund gi gën naa cher lekkuñu naanuñu donc 52 000 milliards yooyu def ngeen ko ci réew mi investir ko plus 18 000 milliards yi ngeen di leb ci wàll li toll ci bor ngeen investir ko te ñun gis ñu suñu bopp amu leen recette bañ toll ci état bi fi nekk ñëw wutu leen hérité seen i jëf ak seen i ñaawteef war a dem lebi ji à l'espace de 10 mois 4095 milliards mu amit leneen lu mu jàngale 4095 milliards la état bii lebi yéen ngeen maye 4029 milliards ngeen baal ko ay nit ay entreprise internationale muy wane ne maanaam bu ngeen amoon tuuti xel te bëgg réew mi li ngeen maye rek mooy li ñii soxla woon dem lebi li gën a neex mooy Tunkara dangaa laaj paa bi fu ñu ko def ñu wax la man maa lay wax fi ñu ko def comme yéen seen lépp da ngeen koo jëloon def ko sur quelque chose de visuel ay infrastructure tali autopont stade moo taxoon ngeen bàyyi lu nga xam c'est pas visuel muy agriculture élevage ak yeneen 4029 yii 4095 milliards yii ñii leb bi ñëwee ki ngeen fi mu dugg lii dugg na ci agriculture li ngeen fi bàyyi woon ci bor yépp fay nañ ko loolu nag paa bi xam na ko magi Pastef xam na ko ni nga ko posé question bi moo tax xelam demu ci ñii bin fi ñëwee ay arriéré lañ doon fay fexe nañ ba fay salaire yi doon te fekkuñu fi 1 franc ci 4000 mais yooyu nga wax na dañ koo leb fexe nañ ba fay li ngeen ameloon yenn opérateurs yi yenn waa agriculture waa élevage transport fexe na nit ba subventionné continuer di subventionné ndax bi Macky Sall di waaj a dem subvention yu bëri dakkoon na fexe nañ ba continuer di subventionné doon te fekkuñu 1 franc ci kees yi ay bor plutôt lañ fi fekk ma ni amoo leen jom amoo leen dignité amoo leen ngor plus de 52 000 milliards lañ teg ci loxo Macky Sall na ko doxalal muy doxal ci lu ñuy gisul suñu bopp ba pare hérité 18 000 milliards de dettes nga sañ a toog ak magub jëm xool li la neex nga jël ko ci chiffre manipuler ko nu mu la neexee poser ko nu mu la neexee jàpp na am nga une victoire dangaa fàtte boobu na ñun renfort li nekk ci ginnaaw li war a ñëw parce que fii ku ne ku xuri kenn ñëpp nga xuri xamoon nga ne gone magi Pastef ngay toroxal waaye gone Pastef dina la jël benn par benn tontu la ridiculiser la wax la sa bopp nga xam ne yow ku ridicule nga ku soof nga finalement maanaam jaratoo dara wallaay asim xam naa ne yaa ma ëpp xaalis yaa ma gën nekk ci confort mais wallaahi keroog bi ma la gisee dama la yërëm moom pour ay affaire wax alal ak ay solo lu baax ak nangam dama laa xool ba yàgg maanaam ma yërëmee la maanaam yërmande gi may am ci may di dégager wu sax xaw ma dama naan kii fii la mujj waaw voilà c'est ce que je me suis dit kii fii la mujj d'un homme crédible à un homme boo xam ne si nii toute la population dañuy seede sa manque de crédibilité mënatoo wax lu nit ñi gëm ba à la fin sax dégg naa ci ay jouer ay théâtre nga mujjee yaa ñàkk jom waaw bu fekkee am nga jot na nga génnaa rek leeral ñu 52 000 milliards yi nga xoolal ñu xaymaal ñu li ngeen fi def lépp ci infrastructure ak li ngeen def ci askan bi yëpp nga xoolal ñu ndax 47 000
milliards yi ci des fu ngeen ko war a dugal ndax man boog li ma xayma ci li ngeen defal ci infrastructure doolu toolu sax ci 20 000 milliards sama xam-xam bu gàtt ko waaw asalaamaaleykum